président Macky Sall ñetti fan moo ko fi dese mais mu ngi continuer di def ay actes yoo xamante ne c'est anti-républicain du ay actes yoo xamante ne ni koo xamante ne def nga ci état 20 ans koo xamante ne Sénégal deseetu la dara def nga 12 ans à la tête de ce pays moo ko war a def c'est honteux. balaa may ñëw foofu noonu ma confirmer leen ne conseil constitutionnel wax na officiellement ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné na au premier tour à 54,28%. loolu c'est ok nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal nañ ko officiellement à la tête du Sénégal de la République du Sénégal donc nekk na président de la République d'accord. ma ñëw ci président Macky Sall président Macky Sall tey sànq nii dafa génnee ay décret yoo xamante ne c'est honteux parce que ki nga xamante ne moo di magistrat bi di Abdoulaye Ndiaye moom la jël daal di koy nommé premier président de la Cour suprême. Abdoulaye Ndiaye moom mooy kan mooy ki nga xamante ne moo invalidé woon li nga xamante ne moo di candidature au président Ousmane Sonko ci procès bi amoon le 17 novembre ak yeneen sax yoo xamante ne Abdoulaye Ndiaye justement procès boobu noonu tellement ñaawteef yi mu defoon ci procès yu jiitu woon yi moo taxoon ay avocat au président Ousmane Sonko daal di koy récuser moom président Macky Sall mu jël ko def ko premier président wu fi nga xamante ne moo di Cour suprême yamu ci mu jël ki nga xamante ne moo di Mamadou Diakhaté daal di koy def président chambre Cour suprême mu jël Omar Gueye daal di koy def secrétaire général jël Seynabou Ndiaye Diakhaté foog naa ne dégg ngeen tur boobu noonu lu bëri daal di koy jël def ko li nga xamante ne moo di premier avocat général ci cour boobu noonu maanaam Cour suprême dafa récompenser ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon def sale boulot bu mu doon demander ku ci nekk mu yéegal la d'un cran à 3 jours de mu war a dem. ce n'est pas juste ce n'est pas loo xamante ne moom président Macky Sall ci kuy dem war na ko def te ki nga xamante ne moo di Guy Marius Sagna daf ko ñaawlu lool mu ngi wax ne président Macky Sall président sortant mu ñëw nommé ki nga xam ne moo di magistrat bi di Abdoulaye Ndiaye nga xam ne moo invalidé woon dossier de candidature Sonko mu def ko premier président de la Cour suprême te xam ngeen ne ñi mu fal nii dinañu toog diiru 5 ans kenn du leen teggi ndax décret présidentiel moo leen teg. vous me direz que peut-être que dinañ trouver un moyen mais c'est pas républicain en fait. bref mu continuer mu ne nomination bii nii c'est anticonstitutionnel venant d'un président boo xamante ne dans 72 heures dangaa war a dem ngay jël ñi nga xamante ne ñoo la defaloon sale boulot nga leen di defal récompense pour les services politiques yu ñu la rendre. c'est illégal manifestement yaa ngi violer l'esprit de la constitution. yow en tant que président de la république ci jamono ji nga war a dem affaire courante yi rek nga waroon a régler nomination bii nii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko waroon def ak yeneen nomination yi nga nekk di def nii c'est inélégant mu ne ko lu ñàkk classe nga def nii mais lu leer ba leer mooy ne maa ngi xamal sénégalais yi ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw sabotage bi nga xamante ne moom la direction yépp nekk di def nii ministère de la pêche ministère de l'intérieur ministère de l'éducation nationale ak yeneen direction yi nekk ci biir état du Sénégal jamono ji ci sabotage bu métti la ñu nekk ñoo nekk ci ginnaaw recrutement massif yi ñu nekk di def et pourtant jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci programme xëyu ndaw yi ça fait 3 mois kenn fayu leen étudiants yi nekk université Cheikh Hamidou Kane ça fait 5 mois kenn joxu leen seen ay bourses alors pourquoi président Macky Sall di def yeneen yi ay priorité alors que lii la waroon a lijjanti mais nous ferons face su fekkente ne da ngeen a foog ne parce que ñun nee nañu duñu def chasse aux sorcières parce que ñun nee nañu réconciliation nationale bokk na ci suñu ay chantier ak suñu ay priorité ba tax na ngeen nekk fii nii di def ay forfaiture yoo xamante ne waru leen ko def ngeen foog ne du am benn conséquence yéen ngi nax seen bopp parce que dinañu def face à yéen loolu doyul ki nga xamante ne mooy directeur général u RTS donc xam ngeen ko muy Racine Talla lan la def tey dafa signé tey accord d'entreprise ak benn ci syndicat yi nekk foofu noonu maanaam am na intersyndicat ak li nga xamante ne moo di syndicat donc syndicat bi mu ngi tudd Senpap nag comme ñoom ñoo far ñoom la defal li nga xamante ne moo di changement yi mu bàyyi ñi nga xam ne ñooy Synpics ak CNTS loolu noonu tamit ay sabotage la beneen bi nga xam ne RTS directeur bi def na ko moo di yokk salaire yi depuis ñaata at ñu ngi demandé mu yokk ko nga bàyyi ba une semaine nga war a dem même pas nga ne da ngay yokk salaire yi encore beneen mooy ne indemnité de responsabilité wu directeur yi nekk foofu noonu ci RTS jëlee na ko 150 000 yóbbu ko 850 000 jeexul de ñi nga xam ne ñooy chef de département yi seen indemnité de responsabilité mu jëlee ko 100 000 yóbbu ko 250 000
et pourtant pendant 8 mois ñi nga xamante ne ñooy liggéey foofu nekk ay militants ou sympathisants de Pastef ça fait 8 mois fayu leen seen ay salaire donc ñi nga xamante ne ñooy ay sénégalais di liggéey ci ministères yi ci yenn direction yi ci agence yi il faut que ñu servir de sentinelle pour 3-4 jours yi nga xamante ne moo des il faut qu'on arrête d'être spectateur parce que sabotage bi ñu nekk di def c'est très grave dem wax naa leen recrutement massif bi ñu nekk di def ci ñi nga xam ne ñoo di ASP yi dem 250 laa leen wax tey ñu ngi ci 344 te loolu ñu bëri ñu nekk ci ay ministères ñu ngi ñu koy signaler ñu nekk ci ay direction ñu ngi ñu koy signaler recrutement massif di yokk salaire yi di def li nga xamante ne yow président Bassirou Diomaye jamono ji pouvoir bi mi ngi liggéey lu salte xam nga lan lañ nekk di def LONASE la RTS ak entreprise yi nga xam ne Sénégal ñoo ci teg loxo ñoo ko moom ñi ngi ci recrutement yu doy waar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi woon ci Macky Sall ànd ak ñoom amoon CDD mooy contrat de durée déterminée gars yi def nañ ko CDI pour bu tey ji directeur bi bu ñëwee na bàyyi xel ni ñu mujjee am CDI yëpp waa Macky Sall ne do ko bandum bi la directeur ba changé na ñu nekkoon kon maanaam sauver les meubles ñu newoon CDI contrat de durée déterminée ñëpp yóbbu nañ leen CDD yóbbu nañ leen CDI ñu doon am ay prime mu 100 000 def nañ ko 500 000 la ne do ko bandum seen partisans yi gën nañ leen may doole ñu doon am 250 000 directeurs yi ay prime léegi 850 000 la et cetera LONASE ñi ngi ci recrutement yu excessive RTS ñi ngi changé seen CDD di ko yóbbu CDI yokkal leen salaire yokkal leen ay prime yokkal leen ay lépp lañ leen yokkal affaire yu catastrophique mi ngi am xam nga lan lañ ci jublu bu ëllëgee bu Diomaye Faye ñëwee le président ay directeurs yu bees commencé xoolaat contrat yeeg yooyu attention ñooñu mun a dajaloo pour mun a génn commencé organiser wu commencé marche ñu ne xoolal ñëw na rek commencé marché commencé na di ko wax sénégalais yi préparé wu leen ñi ngi liggéey bu salte pour sàcc seen alal léegi nag luñ bëgg a def moom mooy seen nit yooyu nga xam ne ñoo fa newoon liggéeyuñu di taxawaalu daanu bëgg leen may ay force pour bu ëllëgee ki fay ñëw bu ñu defee li nga xam ne moom mooy état des lieux gis ni lii lépp ay contrat fictif la wala ay contrat yi nga xam ne dañ ko changé wala xaalis bu ñu doonul am ñu commencé ko am antidaté ko bés bu ñu defee li nga xam ne moom mooy audit yi bu boobaa bu ñu leen jàppee wala bu coow li commencé wax ñooñu génn commencé def ay marche ñu ne ñoom ñooy gis nga daa toog rek marché commencé nangam ak nangam du ñu li yëg nii waajal leen nag sénégalais yi ñii dañ leen di traqué de ña ngay def liñ naan ay recrutement yu dul jeex ci loolu lañ nekk lu doy waar ñun nag nalawuñu bu boobaa ba suñ commencé liggéey commencé def état des lieux commencé di traquer les bandits les malfaiteurs ci recrutement yi ci augmentation exorbitante de salaire ci ñi xam ne dañu leen jëlee CDI de yóbbu leen CDD yóbbu leen CDI tout ça buñ koy lijjanti ku génn ci réew mi naan da ngay marche ñun ngay fekk ñun incha allah ku génn ci réew mi di marche ci loolu ñun nga fay fekk parce que ñun nga sàcc sañu alal ñun nga manipuler wala si ñun nga jaay ñun bu boobaa ñun nga fiy fekk dinañ ci xam dara ak ñeneen ci loolu lañ nekk jamono ji recrutement abusif ñu ngi ci recrutement abusif augmentation de salaire exorbitante et cetera ñun ngeen fiy fekk nag bu boobaa maa ngi woo bépp sénégalais alerte bépp sénégalais kenn ci ñii nii bu ñu leen jàppee ci contrat ci signé ay contrat ci recrutement ñi ngi signé ay contrat jamono ji ci signé contrat yi grave sax jamono ji ñi ngi ci signature contrat ñi ngi yokk ñi ngi signé ay contrat ñi ngi recruter ñi ngi jaay sañuy bagage ñi ngi def lépp pour daw dem seen yoon 12 ans de pouvoir